yenn saay duñu bëgg nit lu tax lu mu mënti doon nit kese la xëy na neexuma ma nekk ak moom dama bëgg rekk sori leen yéen tamit nit ngeen nit moo mel noonu yenn saay mu am ku ko neexul jéem leen a dégg boo leen bëggul nit da ngeen war a teey ci ñàkk bëgg boobu xëy na ëllëg mën na nekk seen xarit xëy na ëllëg mën na nekk ku leen jege subhaanallah yàlla subhaanahu wa taala nee nañu ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله te mbañeel gu ngeen bañ aw nit bu mu xiir kenn ci ñàkk màndu subhaanallah yàlla mu ne am leen màndute moo gën a jege ngëm-ngëm boo leen amee diggante ak yàlla boo leen bëggul nit sax bëggoo leen bu leen tàmbali di kàcc ci ñoom di leen sos bañ leen di leen def lu bon ci anam bu baaxul bu ngeen tegul fenn ndax bu boobaa yéene tooñ nan la ndimbalu yàlla di ñëw seen kaw kon bu leen bàyyi seen mbañ ci kaw nit wala nañu jëfandikoo baatu seen ñàkk bëgg nit puus leen ngeen def leen lu bon na ngeen maandu loolu mooy seen diggante ak yàlla subhaanahu wa taala te dafay wanewu boo leen di xalaat bis bu ngeen di daje ak yàlla yàlla na yàlla yombal sunu àtte bis boobu